waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw comme ñun niñ koy defee rek ñun li ñuy wax dañ koy ñeme te itam dafay leer. xam nga bu dee li mbokk mii di wax Abu Safiya nee na Cheikh Ahmad Tidiane nee na xam nga dafa bëgg a fayu ci Cheikh Ahmad Tidiane ndax xaqaa'iq marra yi ma génnee ci téere sëriñam Ibnu Taymiya waaye amul benn problème man xam nga li may bañ mooy ku sos mais man bañuma ku dem ba ci téere nga fekk fa wax nga indi wax ja loolu moom bañuñu ko waaye dama bëgg rek mu dégg lii Cheikh Ahmad Tidiane wax ci alquran déglul jumla bi bu baax nee na amma tafdilu alquran ala jamici alkalaami min aladkaari walsalaati ala annabii sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihi min alkalaami fa amrun awdahu min alchamsi kama huwa macluumun fi istiqraati alsharci wa usulihi shahidat bihi alaathaaru alsaxiixa wa tafdiluhu min xaythiyatayni alxaythiyatu alula kawnuhu kalaam alzaati almuqaddasa almuttasifa bilazamati waljalaal fa huwa fi hadihi almartabati laa yuwaazihi kalaam alxaythiyatu althaniya maa dalla alayhi min almacluumi walmacaarif wa maxaasini alaadaabi wa turuqi alhuda wa makaarimi alaxlaaqi walaxkaami alilahiyati walawsaafi alcaaliyati allati laa yattasifu biha illa alrabbaniyun fa huwa fi hadihi almartabati aydan laa yuwaazihi kalaamun fi dilalati ala hadihi alumuur loolu yéen a ma gën a dégg arab xam ngeen ko bu baax lim wax moom Cheikh Ahmad Tidiane mooy amma tafdilu alquran ala jamici alkalaam mu ne gën gi alquran gën mboolem wax yi bàyyul benn de min al adkaari ci zikar yi wasalaati ala nabi ak julli ci yonent bu mën a doon wa xayrihi ak leneen lu mën a doon min al kalaami ci aj wax nee na gën nga ko alquran gën fa amrun awdaxu min alchams mbir la moom moo gën a leer sax jant bi kama huwa maalumun fi istiqraati alsharci wa usulihi mu ne shahidat bihi al athaaru saxiixa athaar yu wér seede na loolu mu ne gën googi alquran gën nag ci ñaari wàll la maanaam fu ñuy seeti na alquran moo gën wax judul moom nee na ci ñaari yi lañ koy xamee ba ca njëkk mu ne kawnuhu kalaamu daati al muqaddasa al muttasifa bil azamati wal jalal mu ne nekk gi mu nekk waxu borom bi subhanahu wa taala nee na jëmmi loolu rek alquran yemu ceeg leneen lu dul moom ñaareel ba mooy li alquran tegtale ci ay maalumaat ci ay maarif ay maxaasinul aadab turuqul huda makaarimul axlaaq li ci alquran tegtale jeneen wax judul alquran tegtalewul loolu mu ne ci loolu rek alquran moo gën wax judul moom moo xam beneen zikar la moo xam salaatu ala nabi la mu ne nam ko gëne moo gën a leerub jant lii leerul lii de yaakaar naa ne leer na mu des nag benn leeral bu ma lay leeralal tuuti leeraloon naa ko fi Mourtada Gueye gannaaw bu la loolu leeree ba noppi ma leeralal ne la wax ne salaatul fatih nangam lay tollool ci alquran loolu aw sos la woo xam ne dañ koo das ci jawahirul maani biñ ko sàccee xam ngeen jawahirul maani dañ ko sàccoon dañ ko cee das li lay xamal ne dañ ko cee das loolu jëmmi wax ne salaatul fatih moo gën alquran loolu moom amul sax ci jawahirul maani waaye salaatul fatih benn bi moo yemook nangam ci alquran loolu dafa safaanoo tamaaman ak lii mu wax ne amma tafdilu alquran ala jamici alkalaami min al adkaari wa salaati ala nabi wa gayrihi min alkalaami fa amrun awdahu min alchams ndax fii lim fi wax mooy alquran moo gën lu dul alquran ànd ak li mu waxoon ne man de lu ngeen dégg ñu nettalil ma ko rek nee na natt leen ko ci sharia su dëppoog sharia jël leen su dëppoowul bàyyi leen borom yéene bu ñaaw nag bàyyi ko mu yéene lu ñaaw mooy ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar'i fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu kon lii nga xam ne moom la wax ne alquran ni mu gën a lépp lu dul alquran moo gën a leerub jant loolu mooy li ñuy jàpp ànd ak loolu yépp wax jee nga xam ne dañ koo das
même bu dul woon madd suuf sax loolu firiwul ne salaatul fatih dafa gën alquran ndax almaziya la taqtadi al afdaliya maanaam benn salaatul fatih wecci na nangam ci alquran mënula firi ne salaatul fatih dafa gën alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñi mujj a ñëw ci xeetam mu ne jëfu kenn ci ñoom yoolu juróom fukki saxaaba lay am loolu tekkiwul ne nit ñi mujj a ñëw ñoo gën saxaaba yi loolu kese la loolu tekkiwul loolu ànd ak wax ja nekk madd suus mu safaanoog la wér te nekk ca jawahirul maani cheikh wax ko jëmmi nangam moo gën alquran kay loolu kay ibnu taymiya ko wax ok loolu ibnu taymiya ko wax loolu nag ci laa lay ñëwal ba nga xam ne li nga doon jiiñaate loolu ci sa kaw la dal léegi ñu ñëw ci ibnu taymiya ci lii mu wax fii ci benn jawaab bu mu doon tontu ci masalatu man yaxfazu alquran ayuhuma afdal tilawatu alquran aw tasbih mu indi annawu al awal moom ibnu taymiya ba noppi dem ci annawu thani mu ne والنوع الثاني أن يكون العبد عاجزا عن العمل الأفضل إما عاجزا عن أصله كمن لا يحفظ القرآن ولا يستطيع حفظه أو حفظه كالأعرابي الذي سأل النبي صلى الله عليه وسلم أو عاجزا عن فعله على وجه الكمال مع قدرته على فعل المفضول على وجه الكمال ومن هنا قال من قال إن الذكر أفضل من القرآن لابن تيمية مقوخ فإن الواحد من هؤلاء يخبر عن حاله ومن هنا ci wàll gi la am ñu wax ne ذكر moo gën alquran inna dhikra afdalu min alquran ibnu taymiya ay wax de fa inna alwaxida min haulayi qad yuxbiru an xaalihi mu ne kenn ci ñiy wax loolu day wax situation boppam wa aksaru salikin bal alaarifina minhum innama yuxbiru ahaduhum amma zaaqahu wa wajadahu mu ne assalikuuna ak alaarifuna yi kenn ku ci nekk da ngay wax sa yëg-yëg laa yadkuru amran amman lil xalq waaye la muy wax nekkul ne dafa jàpp mbindeef yépp mu ne inna al maarifata taqtadi umuran muayyanatan juz'iyatan wal ilmu yatanaawalu amran amman kulliyan lii ibnu taymiya moo ko wax ibnu taymiya continue wax ne fal waaxidu min haulayi يجد في الذكر من اجتماع قلبه وقوة إيمانه واندفاع الوساوس عنه ومزيد السكينة والنور والهدى ما لا يجده في القرآن بل إذا قرأ القرآن لا يفهمه ولا يحضر قلبه وذهنه ويلعب عليه الوسواس والفكر كما أن من الناس من يجتمع قلبه في قراءة القرآن وفهمه وتدبره ما لم يجتمع في الصلاة بل يكون في الصلاة بخلاف ذلك dégul Ibnu Taymiya wax ne kenn ci ñooñi parce que moom dafa saxal ne am na ñoo xam ne bu ñuy zikkar ni ñuy teewloo ak kàttanu ngëm gi ñuy am ak waswasa bi nekk ci ñoom ni muy deñe ak sakina bi ñuy am ak leer ga leen cay fekk ak njub ga leen cay fekk nee na loola duñ ko am bu ñuy jàng alquran mu ne bu ñuy jàng alquran duñ ko dégg seen xol du ko teewlu seen xel du ko teewlu wasaawis yi ak xalaat yi di leen fooye mu ne comme am na ñoo xam ne ci nit ñi itam contraire bi lañ jël mooy ñoom bu ñuy jàng alquran ci la ñu gën a teewlu ci la ñu gën a jariñu bu ñuy zikkar ibnu taymiya teg ca ne walaysa kullu ma kaana afdalu yushra li kulli ahad mu ne du lépp lu gën rek moom la ñu sharial ci ñëpp moom la ñu tëral ñëpp li mu bëgg a wax foofu mooy am na ñoo xam ne toog di zikkar moo gën ci ñoom am ñoo xam ne toog jàng alquran moo gën ci ñoom noonu rek la ko bëgg a tàqale loolu moo tax mu ne bal kullu waxidin yushrau lahu an yafala ma huwa afdalu lahu mu ne ku nekk ci ñaar ñi dañ lay tëralal li gën ci yow xoolal ibnu taymiya ne fa min annaasi man takunu sadaqatu afdalu lahu min alsiyam wal aks mu ne am na koo xam ne sarxe moo gën ci moom mu woor am koo xam ne woor a gën ci moom sarxe wa in kaana jinsu sadaqati afdal ibnu taymiya continue wax ne wa min annaasi man yakunu alxajju afdalu lahu min aljihad kan nisa wa man yajizu an aljihad
wa in kaana jinsul jihaadi afdalu qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alxajju jihaadu kullu daif wa nadairu hada mutaaddida lii ibnu taymiya moo ko wax ci majmuul fatawa. léegi kon ci xaaj bu njëkk bi léegi kon mbirum nangam moo gën alquran kooku kay ibnu taymiya moo ko wax parce que moom nee na ki nga xam ne buy zikkar ci lay gën a teewlu maanaam buy zikkar geneen zikkar goo xam ne du tilaawatul quran ci lay gën a teewlu buy jàng alquran nee na kooku la muy def moo gën ci moom jàng alquran nee na ki nga xam ne buy jàng alquran ci lay gën a teewlu nee na kooku jàng alquran bi moo gën ci moom mu ne kon kenn ku ci nekk li gën ci yow lañ lay tëralal lii la ibnu taymiya wax bokkul ak li cheikh wax cheikh nag moom dafa wax ne alquran gën gi mu gën ludul moom moo gën a leerub jant kon nag ramat nii bi daa iha wan sallat mooy sànni na ma jàngoroom ba noppi rocceeku nag waaw léegi nag caayaa ngay jiiñ baxana la ca des kon nag bu loolu amee yaakaar naa ni ñàkk xam rek moo waral seen coow lu bari lii waaye bu ngeen xamoon du ngeen coow waaye dama ne man lu ma wax dama koy indil ay firnde su ko defee bu ngeen di sukkandiku ci ay maddu suusaat yow fa nga dem fekk fa sa wax jooj yi nga xam ne wax ja sax tanaaxut ya ca nekk moo lay firndeel ne maddu suus la luñ sos la wérul ak safaanoo ga mu safaanoog la ca kanamam moo lay xamal ne wérul waaw léegi nag ko doon das sa mënul ndax bu mënoon day effacer la lee ba pare door a indi lii day effacer tafdilul quran ala jamii al kalaam awdahu min ash-shams loolu daf koy effacer ba pare door a indi la lee loolu moo tax mu wax ne képp ku bokk ci tariqam bis bu nekk gën jaan néew da ngay jàng ñaari xisbu ci alquran maanaam xëy ba jant bi soo ta doo jàng alquran moom dañ la koy tere aslan xalaatoo ko ñemewoo ko waaw loolu nag bu dee biddaa la bàyyi leen ñu dee ci biddaa gi waaye ibnu taymiya lii mu wax ci ali moom wax na ko te mënatu koo lekkaat ay taalibe mënatu ñoo lekkaat wax ji loolu daal lañ bëggoon a dolliwaat ay leeral rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw su ko defee ma yokkaat ay leeral rek mbokk mi moom daanaka da nga koy yokk ay leeral parce que li ma wax li may wax nii bu ma paree loolu la may laajaat xam naa loolu mooy comme ni mu doon def rek ci bi ma ko indilee bi ibnu taymiya di wax ne lislaam ko ali wérul su ma ko laajee su ma ko waxee day ñëwaat laajaat ma loolu parce que daf koy def xuloo daal pour xaddi loola mais li am solo man leeral moo ma tax a jóg li may leeral dama koy leeral pare ci comme ni ma ko leerale woon léegi mooy jëmmi nangam moo gën alquran moom loolu ibnu taymiya moo ko wax ci majmuul fatawa dëgg la nam ko waxee aayul ndax dafa wax ne ki nga xam ne buy zikkar ci lay gën a teewlu kooku mu zikkar moo gën ci moom mu jàng alquran ki nga xam ne buy jàng alquran ci lay gën a teewlu kooku mu jàng alquran ci moo gën ci moom mu zikkar mu ne loolu dàqontewul ak ne alquran moo gën lu ne waaye moo gën bi sifatina am mais ku ci nekk ak li gën ci yow moom tawdix boobu la indi moom ibnu taymiya waaye gaa yi dañ koy réerelu te loolu mi ngi ci majmuul fatawa bu may yokk ay leeral ci li Cheikh Ahmad Tidiane wax ndax il faut ma yokk ci ay nit ay leeral ndax leeraloon naa ko fi waaye am na ñu ko fekkiwul woon dafay laaj ñu leeralaat ko Cheikh dafa wax ne inna alqur'ana huwa afdalu dhikri loolu dafa naa leer na mu ne alqur'an moo gën ci lu ñuy jàng loolu leer na wala leerul inna alqur'ana huwa afdalu dhikri loolu wax ci jawahir de alqur'an moo gën ci lu ñuy jàng del wax ne wa annahu afdalu darajati taqarrubi ila allah afdalu darajati taqarrubi ila allah moo gën ci daraja yi lu ñuy jegee yàlla moom alquran del wax ne wa kullu alibadati ida jumiat binnisbati ilayhi ka nuqtatin fi lbahri mu ne mbooleem xeetu jaamu yàlla yi buñ ko dajale woon dendale kook alquran day mel ak genn toq ndox ci desu géej gi waaw géej gi nga di ko dendale toq ndox nee na noonu lay mel lii de mooy alquran a gën yii yëpp moo ko wax de léegi mais wax yi yëpp gars yi dañ koy sànni ñoom daal ay madu suusaat la ñuy topp cheikh dellu wax ne inna kulla xarfin min alquran laa yaadlu thawaabuhu shay'un min al amal mu ne araf bu nekk ci alquran par araf la wax de araf bu ci nekk jenn jëf melul ne moom waaw jenn jëf melul ne moom ci yool
del wax ne moom cheikh mooy wax ba tey de amma tafdilul quran ala jamii al kalaam min al adkar wa salaati ala nabi wa gayrihi min al kalaam fa amrun awdahu min ash-shams comme ni ma ko waxee woon léegi mu ne alquran gën gi mu gën leneen lu dul moom moo xam zikkar bu mu man di doon moo xam salaatu ala nabi bu mu man di doon mu ne na ko alquran gëne moo gën a leerub jant looloot leer na waaye yii yépp gaa yi yataamawna anha dañuy gumbalu duñ ko nangoo xool dañuy saañ seen nopp duñ ko nangoo dégg ndax ñoom in yaalamul xayra yuxfuhu wa in alimu charran adaau wa in lam yaalamu kadabu mooy bu ñu xamee lu baax nëbb ko buñ déggee safaan siiwal ko buñ amul safaan ñu sos teg fa kooku mel noonu nag moom li nga mën a def ak moom mooy da nga koy leeralal rek te jéggi ko jàll waaw da nga koy leeralal rek te jéggi ko jàll kon leeral yi leer na maa ngi delluwaat fële moom daanaka ku bëggul kum leerul ci yow da ngaa bëggul mu leer mais leeral gi moom comme ni mu waxee ne alquran moo gën lépp ci anam boo xam ne moo gën a leer jant waaye may itam lii ma leeral ci masala bi moo gën a leer jantub njolloor kon du jar ñu nekk fi di continuer di dàgg sant nan delluwaat ci masala bi